fal la ngay fale ki mooy saabul Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké muy gëne àdduna bisubal juma ci weeru ndeyi koor ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci atum 1888 ci Daaru Salaam doomi Cheikhul Khadim la ak soxna Awa Bousso sëriñ bi moo ko dalal alxuraan moom ak magam Cheikh Moustapha sëriñ Dame Abdourahmane Lo moo ko àggale njàngam alxuraanam ci Daaru Alimul Habib sëriñ Mamour Diarra moo ko jàngal lu bari ci xam-xam borom Daaru Muxti itam jàngal na ko lu bari ci xam-xam diine ak tarbiya ni ko sëriñ Touba diglee ci bépp murit moo tax mu ne woon man ak Cheikh Moustapha sunu baay Ceerno dañoo jàngal ba ñu ne ar mu yar nu ba ñu nër bindal na sëriñ bi lu toll ci ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett bindal na itam sëriñ bi lu bari ci arab ndax sëriñ Fàllu ku déggoon arab la ci atum 1928 la aji Makka ànd ak sëriñ Mbacké Bousso ak maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ci atum 1914 nag ci la ko sëriñ bi yebaloon Touba moom ak Cheikh Moustapha dëkk yi nga xamante ne sëriñ Fàllu Mbacké sanc na ko Ndindi Mbeb Medina booba Xayaan Touba Medina Nayil Maram Aliya Touba Sorong Bogo dëkk yëpp nag daara la ko defoon di fa jàngale ka tarbiya ak liggéey lépp lu fa mos a jógee sëriñ Fàllu Mbacké daal di koy joxe ci liggéeyub jumaa ji bi sëriñ bi nekkee njaareem ci atum 1925 da ko woo ne ko danga ma daal laaj ndigal ngir liggéeyal kon digal naa la nga dem Touba nekk ca liggéeyub jumaa ja ku dikk na la fa fekk ku dem na la ca bàyyi mu dikk Touba nekk fekk Cheikh Moustapha ba ci 1945 mu wujji boroomam sëriñ Fàllu Mbacké nekk xalifa yoonu murit ca la wax murit yi ngir ñu ñëw di màggale Touba mu daal di jublu ci liggéeyub jumaa ji ngir àggale ko tàmbale fi Cheikh Moustapha yemoon ànd koog murit yëpp lu mu am def si jumaa ji ba jumaa ji yegg 1963 ñu jullee ko julleek ubbite ci teewaayu kilifa yu bari sëriñ Fàllu Mbacké defar marché Ocass ak forage Daaru Marnaan boole koog natt dëkk bi yaatal mbedd yi ba ñëpp am kër yu baax a baax moom sëriñ Fàllu Mbacké ku tabe la ku yaatu lewet borom gis-gis la woon lu bari lu mu daan wax ci jamono jooja jamono ji lañ koy gis mi ngi wuy ji boromam 16 août 1968 ci Touba yal nañu ko yàlla fayal sëriñ Fàllu Mbacké